ndaxte nit yi wax ji soo ko dégloo rek da nga xam ne nit yi seen xol moo fees rek damay njëkk commencé sama rakk ji lu mu wax fa laay njëkkee Abu dama koy teegi Sénégal ay nit yu mel ni moom lañ soxla dëgg yàlla dama koy wax parce que day baax soo demee am ñu am fu la fayda boo xam ne dañ la wax loo xam ne mooy dëgg bañ la jay bañ la wax leneen nga xam ne ni pour soo demee nga kontaan parce que programme bi muy wax moom lañ koy jox nii maanaam lu ñu réaliser la si àdduna programme dafa am solo si sama biir kàddu junj naa ko rek nga démb xam barke démb damaa dem télé ma ne leen programme Sénégal mën naa tëdd sama néeg bind programme comme ni muy waxee noonu nit nga tëdd sa néeg bind ay page programme woo journaliste yi projeté écran wax lu la neex programme defarul réew programme du mooy defar réew soxla doomu aadama yi mooy defar réew programme mënul weesu soxla doomu aadama ñun ne dañoo nasaraan daf ñoo yàq ba programme la ñuy wax rek programme mais programme bi muy wax moom si moom la war a jógee d'abord benn parce que man xawma problème record te mënumaa dugg sam programme loo xam ne xaw ma ko moo waral génn dem seeti nit yi ñoom ñu am fu la fayda nee la que lu fopp fu ma dem dama leen naan chef de village wala délégué de quartier wala imam dama leen naan fexe leen ba am benn document même bu dee ñaari page la nga xam ne bépp nit ba fu mu sa ñëw doo leen sonn da ngeen nekk ñi suñu soxla réew suñu soxla quartier suñu soxla village lii la tënk na lépp jigéen li ñuy bëgg-bëgg nekk si bind imaam yi nekk si bind borom sikkim yi nekk si bind donc ndaw yi di nekk si bind xam nga loolu noonu man loolu laay soxla dugal ko sama programme parce que programme record mooy programme Sénégal kon mais mënoo jël programme pàccal ko da nga koy globaliser rek mais tey jii nit ki lu ko si intéressé kon lu mu wax mooy moom dëkkam mais dëkkam moom su waxul lii laa bëgg mënul dugg si benn programme kenn defar programme di tudd dëkk da ngay def programme globalement jeunesse bi mag yi ndaw yi te daan dajul suuf nit parfois mënoo matal lépp yaar ko mën a matal mais nag foo dem baax na nga bàyyi xel ñoom seen bëgg-bëgg même bu dee dugaloo woon ko yow say programme nga dugg ko si biir donc di leen wax ni programme weesul kon li ma wax télé rek dama leen ne Sénégal dañoo toll bu ma demee télé waaye nee na ma peut-être foo dem gis fa tali ma ne ko loolu am na foo dem gis fa tali kenn du ko weddi foo dem gis fa poto courant kenn du ko weddi parce que nit moom bul soxor ba bëgg ba naan nit deful dara Sénégal amul benn président bu fi toog te defoo dara nit da ngay wax te yàlla tax président bu fi mos a toog même bu dee benn la def nga ko nee naa nag yow yaay ñoo xool lii baax nga continuer ko lii bon nga dindi ko lii baaxul nga jàngati ko loolu dong la ñuy dawee réew kenn mën na fi teg programme ba xam ne da lay wax li nga bëgg a di wax dinaa def nii dinaa def nii dinaa def nii dinaa la rek mais du mujj fenn parce que réew soo ko jëlee mënoo def leen lu du continuer li fi nekkoon lu baax dindi fi loo xam ne ni mooy leneen comme li ma ko waxee télé nit yi am na tali am na ay poto mais social nit yi ñoo sonn waaye di askan bi ñoo sonn si dund bi nit di nga gis potlam di nga gis tali mais taxul da ngaa sonn yow soo ñëwee peut-être sonn boobu mën na la yitteel mën na bañ a yitteel beneen candidat mais man social dafa maa yitteel social defaru réew de dafa maa yitteel mais du nekk social moo defar réew potlam bi baax na ndox bi baax na tali yi baax na mais il faut nga am yërmande boo xam ne di nga ko gëstu askan bi te yërmande boobu donc moo mën a tax nga def social xam nga tey jii def nañu bourse président def na bourse familiale kenn du ne baax na kenn du ne bon kii daa bon mais mënoon na gën si nee na fi nga ko defee neneen parce que nit yi tamit mën nga leen may ma li ma wax baax na trop mais nga organiser ko moo gën da koo may balaa déwén ñaari fan jeex na mais loolu chaque année est-ce que mën nga ñëw di ko may est-ce que keneen su ñëwee tey gi dina ko ne di may mais déedéet nit yi am na ñoo xam ne nii soxla nañ ko kenn du la nga xaj mais tey gi nga jox abi 25000 yaakaar naa soo ko garantiree banque mën na jël 100000 si 25000 yooyu parce que nit yi parfois dañu am problème garantie
da ngay bëgg prêt mais doo am ku la garantie te nguur su demee ba dimbalee nit social mën na ko garantie parce que su la bindee si tey soo jëlee benn famille nga jox leen béy wala nag jox nga leen lu ñuy liggéey mais béy nag yow su juree loolu mooy mooy tourné waat di dem si beneen famille di dem si beneen famille di dem si beneen famille ba village yëpp day daj te dërëm génnu gaal gi donc si gàttal damay naan nit yi gis-gis yi rek mooy ute mais yéene gi daanaka moo fi nekk li may si faral di yokkaat bëriwul mooy jamono bii moom lay wax de di ngeen gis ku nekk dëgg la dama lañ koy nangu parce que jamonoy politique daa tombe ñu tombeek politique donc nag façon couleur bu nekk dina fi jaar sama mag yi wax na ko léegi ñun amuñu habitude di diggee damay naan nit looy diggee na fekk nga mën ko rek mais nag yéene pour def moom am nañ te ñëwuñu fii pour diggee rek déedéet dañoo ñëw pour ànd ak yéen liggéey xam nga nit ki doo ko ne kaay gunge ma toog nañu ànd liggéey laa woon nit yi xam nit yi dañuy faral di naan jàppale naa diw fàtte na ma mais c'est-à-dire que il faut ñu ànd ak nit ki si lu mu bëgg ngeen ànd liggéey parce que nit soo ko gungee ba mu toog tamit du gunge ba am solo mais ngeen ànd fi ngeen jëm te soo àndee fi ngeen jëm naxante mën fa am wax na ko sànq ku gis am na peut-être fu xolam nekk peut-être gis-gisi moo ute ak leneen ma tontuwaale sama mbokk ji man bootuma si kenn sama yoonu bopp laa nekk bootuma si benn parti jàppale ma benn parti jàppale ma kenn Ibrahima Sow laay jàppale maanaam sama bopp laay jàppale donc askan Sénégal dong nga ma ñor leneen ñor bu doon damay bootu feneen du ma yàq sama essence du fi toog keneen kooku laay bàyyi mu ñëw toogal boppam parce que man du ma liggéeyal kenn rus naa di liggéeyal nit dem sotti ko nit ngir alal àdduna wallahi azim rus naa ko parce que yàlla tamit nag fàttewuñu te li ñuy liggéey dërëmu état dugg si benn ministre benn DG benn nit politique musu ñoo jox dërëm si àdduna musul am xam nga parce que da nga nit ki sooy wax da ngay wax te yàlla tax yàlla suñu doole bopp la ñuy demee ak ndimbal suñu partenaires yu baax nekk bitim réew ak Sénégal amul benn homme politique bu mu musa toog Sénégal nga ne Ibrahima Sissoko jox naa ko 10 000 francs amul li may liggéey lii sama ñàkk la am si yéene ak askan bi loolu dong la moo tax damay rus di wax yoo xam ne mënuma ko su ma nee projet parce que xam naa projet comme jigéen ñi def nañu tey jii formation kon du ma yàq sama xaalis di leen former mais li ma leen waroon yàq xaalis di ko former mais nga jox leen ko muy financement loolu mooy liggéey parce que jarutu may ñëw di leen former su ma ñëwee di leen defal formation gàtt xaw ma ñaata groupement de femmes moo fi nekk mais groupement de femmes bu nekk par 50 personnes ñi su leen di former gàtt di nga dépenser 100 000 francs jëm kaw gàtt te ñoom jamono bi je pense abi wax na ko lu ñu soxla mooy jumtukaay kon au lieu may jël 100 000 di ñëw naa dama la defal eau de javel ak saabu dem si sama yaay jee dem defal eau de javel ak saabu pour man de yitte bi mooy ñu dajale ko jox leen ngeen liggéey parce que nag mais nag il faut que liggéey boobu mu am suivi bi mooy comme ñii ñu fi toog foofu ñu ñëw di xool ndax liggéey bi baax na wala ñu ngi koy def parce que nag di bàyyi nit yi di leen jox ñuy dem rek te gëstu woon ndax liggéey bi ñu ngi koy def amul njëriñ il faut que mu am suivi am rigueur am lépp parce que loo financé man parfois dama leen di naan li ma leen di lebal fay moo ko amul intérêt te si juróom benn weer la de kon yàqamtiwul mais li ma si intérêt juróom benn weer yooyu mooy chaque ñaari weer jaar fi ba xam yan jafe-jafe la ñu am ak lan ndax bu dee dox na ñu encouragé leen bu dee doxul ñu xam la moo tax doxul na résultat la donc nag loolu moom comme yéene boobu parce que kii bokk na suñu programme Ndar donc incha allahu rabbi loolu mën naa ko jël comme engagement nga xam ne su ma delloo Dakar kooku moom mën naa ko wax fi ñëpp dégg jigéen ñi dina leen jàppale si forme si ñu mën a jënd jumtukaay yi ñu soxla war pour mën a tàmbali seen liggéey te moom mii ak Tata Kia dinañ fi ñëw indi ko ak les fiches moo tax ñu bëgg a xam ñaata responsable ñoo fi nekk
ñaata responsable parce que responsable yi day baax xaw ma record ñaata responsable ñoo fi nekk mais day baax ngeen doon benn fay man li ma leen di conseil mooy ngeen def fédération doon fay soo leen ko mënee nekk ba dee mën na nekk soo leen ko mënul nekk tamit ñu xam ku fi nekk lan ngay def mais ku fi nekk tamit yaay jël sa responsabilité ba ëllëg yaay rendre compte parce que dëgg yàlla su ma amoon alal bi may mayee tamit def ko rek mais awuma ko mais li ma yàlla may as tuut mën naa ko bokk ak nit yi mais il faut ñu xam ñaata bu dee abi am na groupement bu dee kenn am na mbootaay bu dee kenn am na mbootaay ñu xool ñaata lañu bu dee mën ngeen boole ngeen doon benn fay ñu ndimbal bi doon benn bu dee ñaar la ñu xam parce que suñuy ñëw aussi il faut ñu xam ñaata lañu moo tax ñoom liggéey boobu ñaan naa leen ñu ñëw ànd fekk yéen def ko ba mu leer ba ñu xam ñan ñooy responsable yi ak si lan ngeen bëgg dëgg-dëgg ñu jàppale leen pour ngeen def liggéey boobu parce que mënu ma ñëw rek jox leen te xaw ma ndax dañoo bëgg a defar ay saabu wala dañu bëgg a defar ay cere wala dañu parce que du benn ki bëgg a defar saabu bokkul ki bëgg a defar cere bokkul ki bëgg a defar leneen moo tax laa dama ne ñaan rek Baro soo indee Tata Kia ngeen régler loolu xam naa si semaine bi normalement war nga ko mën a régler te loolu su mënee nekk semaine bu stop fekk ñun ñu xam ba pare fi ñu demee Dakar comme bureau la parce que man aussi noonu la ñu organisé woo xaar bi new sama loxo mi ngi si loxoy trésorière bi xam ne ni ñun ñëpp ñoo bokk lépp kooku tamit soo xëy naan DKSL financé groupement sangam femme nangam war nga mën a xam looy teg si loxam donte na may président mais nag aw ma sañ-sañ ñëw nee ko joxel abi te xawmal abi lu muy liggéey lan la donc loolu tamit du cër moo tax dama leen di ñaan ngeen xalaat si semaine bii ngeen liggéey si def ko farata pour que semaine bee di ñëwaat ñu mën leen si jàppale ñoom fi ñuy ñëwaale ñu mën a indaale ndimbal jàkka ji ñu boole ko si ah comme nee na borom sekki bi dañ am projet ah ñu joxale du noonu parce que adduna méttiwul mais damay naan jeunesse bi rek comme am nañ association ñoom tamit dañuy xool si lan leen la mën a dimbali si loo xam ne ñoom am nañ association waaw mais si lan la ñu bëgg ñu jàppale leen mooy li ma wax rek nit pour nga dimbale ko il faut nga xam lu tax nga koy mën a dimbali mais li ma la mën a xamal daal mooy ah suivi bi dina am parce que bëgg ñu def yëfu politique rek ñëw parce que man moo tax damay préféré parfois di déplacé wu pour xam fu liggéey bi toll parce que nit aussi looy dugal sa alal war nga xam fu mu jëm parce que bu doon alalu nguur la rek wala politique mën nga ko sànni àll bi du la dérange loo liggéeyul doo xam njëriñam waaye loo liggéey di nga ko suivre donc nag chef de village maa lay dénk loolu nga organiser ko ak jigéen ñi organiser ko ak ndaw yi organiser ko ak képp ko xam ne daal am nga fi dara ñëw ma ne dinaa def lépp waaye dinañu commencé ak yéen fi ñu doole fu mu yem parce que nit nag mënoo ñëw rek def lépp loolu kenn mënu ko mais nag dinañu tàmbali ak yéen si dara incha allah